ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru janvier atum ñaari junni yu toftal ñaar fukk ak benn ngeen ñuy bàyyi xel ci 96.5 bismillah ci xibaar yi nuyoo baa ngoog asalaamaaleykum wa rahmatullah. fiscalité ci Mbour di wàllu payum lempo mairie bu Mbour nag jël na ay matukaayam ci wàllu wile ngir nag dajale koppar gu takkoo takku waral sax ñu tàmbalee dem ci rajo yi ngir nag mën a wasaare bi le xibaar. des na ci ànd ak Bayati Babou nekk adjoint bu mairie bu Mbour ak ñi nga xamante ne bii ñoo fi teewaloon waa lempo location ci mim réew di ay jafe-jafe dong ci borom kër yi fàttali nag juróom-benni at ci ginnaaw woote woon nañu ab dogal ngir nag fexe ba wàññi li ni mel Mouhamadou Jamil moom nag defal nañu ci ab reportage ngir xam ndax mbiri am na lu ci coppeeku waaw wala déet. Covid 19 ci ñaari junni yu toftal ñaari téeméer ak juróom-benn fukk ak ñaari test yu ñu amal. ñetti téeméer ak ñeent ñoom ñoo ci dellu si am wopp gi di Covid 19 téeméer ak ñeent yi ay cas contact lañ ñaari téeméer yi ay cas communautaire lañu takk gàngook des na ko tikki toftal ci xibaar bi ci réew ànd ci ak Mouhamadou Ndour Jamil tàggat yaram bi Assane Thionne lay doon lii moo fi gën a fës bu ngeen taxirloo ma dikk ak yéen ci yaatal gi. yéen a ngi ci Mbour FM 96.5. Dagga Jaxate ab dëkk la bu nekk ca département bu Kaolack l'accident bu metti moo fa am juróom-ñaari doomu aadama ñoo ci ñàkk seen bakken ñaar fukk ak juróom amee ci ay gaañu-gaañu juróom-ñeent yi metti na loolu ba jéggi dayo ci suba si la xew bi juróom-ñetti waxtu jotee ci xàll wu mag yu nekk diggante Kaffrine ak Kaolack ñi ci ñàkk seen bakken nag jamono ji may àddoo ngeen teewlu ña nga ca morgue bu l'hôpital régional bu Kaolack ak ñi nga xamante ni ñoo ci amee gaañu-gaañu. ñu wéy ba tey wax leneen lu soxal xibaar yi fii ci Mbour FM 96.5 mairie bu Mbour jël na nag ay matukaayam ba lépp luy lempo wala nag juuti askan wi sàllo ak moom loolee sax moo waral ñu taxawal ab kuréel ngir nag mu saytu ba ñu mën a dajale nga xamante ni loolu la ñu soxla su ko defee mu jëm ci budget bi nga xamante ni mu waral doxal dëkk bi tàmbali nañ ko nag ak benn communication boo xamante ni bi dañ koy amal ci rajo yi. Bayati Babou mooy adjoint bu njëkk ci mairie bu Mbour dikk na ci ak Doudou Lamassas Fall. tey dañ fi daje woon pour waxtaan ci wàllu impôt local ci tënk boo xam ne dafay concerner ñun suñu gox-goxaan yi parce que état bi créé na ay commune bu njëkk amoon na ay commune rurale léegi amatul léegi ay commune la commune bu nekk bu ñu nee commune nga rek yow li ngay dundee yow yaa ko war a wutal sa bopp naam état bi mën na la jàppale as tuut mais yow ñii jël mbalit bi yaa leen war a fay sa personnel communal ñoo xam ne ñooy liggéey ñi nekk état civil ñi nekk ci yeneen kii yow yaa leen war a fay loolu nag doo ko jëlee fenn lu dul ci nit ñi donc ku ci nekk rek war ngaa mën a joxe daal ku nekk ca marché ku yor sa boutique di jaay ku yor sa boulangerie ku yor sa beneen industrie ku ci nekk rek ak kii bi la intéressé wala boo xam ne moo dal ci kaw war ngaa mën a dugal as tuut boo xam ne dina tax développé tey nag bi ñu fi dajee bi ñu tegee commission bi ba léegi dañuy wër pour nit ñi mën ko xam déjà délégué yi ci lañ bokk am na commission bi 16 lañu mais liñ tax ñu war koo fay mooy pour ñu jëriñ dëkk parce que boo joxewul dara pour ñu mën laa jàppale mais doo am poste de santé doo am courant kan moo la koy waral du commune bi ci xaalis boobu lay mën a jël pour indi oto bari ci xaalis boobu lay jël pour mën a tabaxal la poste de santé ci xaalis boobu lay jël pour mu indi ndox pour xaalis boobu lay jël pour jàppale police mu def sécurité xaalis boobu lay jàppale pour que yow boo soxlaa dara nga mën a am sax kay di judd loolu moo mën a tax ci école yi ñu mën cee def dara dugal ci ndox loolu moo tax bu école ubbee ñu jënd ay kayit di maye et cetera et cetera et cetera parce que lépp loo xam ne ci commune bi wax naa ko sànq commune bi amul xaalis boo xam ne da ko kees boo xam ne dafay tëb kees boobu mu am ci budget la am budget boobu ci loolu lay tëb ci li ngeen di fay ci li keneen di fay moom la ñuy dajale dénk ko waa trésor mu def ko ay pàcc lu ci nekk rek ñu ne jagleel nañ ko nangam te loolu bu ñuy def budget bi dañ ko yaakaar parce que ñooñu ñu war a dugal seen loxo bu ñu ci dugalee seen loxo duñ ko am donc projet yi ñu mën a def rek duñ ko mën a régler donc impôt lu am solo la ci réew ci am solo la ci dëkk te comme di ñaan rek population bi ku ci nekk nga ñëw dugal sa loxo pour que réew mi mën a dem kanam boo ko defee nag am nga droit casse say droit waaw boo defee sa devoir am nga droit casse say droit parce que boo demee loolu ba mu xam ne moyen bi commune bi am nay moyen am nga droit laaj lu la neex du par force nag parce que commune aussi planification lay def mën na defal ñii lii defal ñii ñeneen parce que besoin yi bokkuñu.
Bayati Babou nekk ñaareelu adjoint bu maire bu Mbour doon dikk ci yi nga xamante ne bii mooy njëriñu fayum lempo trésor tamit kenn demul ñu des ndax it ñoom daanaka ñoom ñooy bopp ba Mouhamed Touré bokk ci trésor bu Mbour dellusiwaat na ci taxawaay bi nga xam ni moom la ñu war a am ba tey ci micro Doudou Lamassas Fall. mission yi nga xam ni trésor am na ko nga xam ni ki leen fi représenté mooy percepteur actuellement mooy monsieur Makhtar Diouf nga xamante ne nii dañoo teg ci ay waggam mu war a saytu alal ji nga xamante ni mi ngi ci gox bi te ñu koy wax di ressource locale moo xam ressource yoo xamante ni ci impôt direct lay jóge wala taxe municipale loolee lépp nag balaa mu ko mun def ñi mu ko séqal notamment service su impôt et domaine wala municipalité bi dañ koy indil xeetu impôt yooyu nga xamante ni moom la war a saytu moom la war a recouvrer bu dee ci wàllu impôt et domaine ñoom ay contribution directe la nga xam ni day ñëw sous forme de rôle mu téere boo xamante ni képp ko war a fay impôt cib gox rek ak xeetu impôt ba ngay fay ak montant ba fa lay nekk bu dee taxe municipale la loolee ci commune ba lay jógee nga xam ne ordre de recette lay doon boo xamante ni day wax xeetu impôt ba nga ca war a fay nu mu toll ak ki koy fay loolee lépp nag trésor moom moo ko war a saytu moo ko war a dajale ngir mën ko delloo correct c'est ça loolee procédure la doxalin la ndax dafa am équipe yoo xamante ni nii dafa am parce que dafa am section boo xamante ni moom la ñuy wax section recouvrement ou section recette ci biir trésor tey jii ci biir trésor Mbour boo xaajee personnel bi tey jii bu ñu mëtee juróom ñaar fukk 70 personnes genn wàll gi yëpp ñu ngi nekk ci section recouvrement maanaam liy dajale xaalis bi ngir rek solo biñ ko jox ndax xam nañ ni boo dajale xaalis bi bu duggul li nga xamante ni moom la collectivité yi bëgg def duñu ko mën a def te lu ci ëpp nag wax dëgg yàlla ñun lañu teg sarti boobu ñu ànd koog suñu kilifa gi ngir dajale xaalis boobu moo tax ay jumtukaay la ñuy def ay utiliser ay moyens ak i pexe yoo xamante ni pour loolee ñu mën a jot ci moo tax commission fiscalité locale bi am solo ndax léegi délégué de quartier yi ñoom ñoo ñuy relayer naka jëkk ñu ko doon def waaye léegi nag loi da leen fi teg jox leen wartif boobu ngir di jàppale trésor ngir mën a dajale xaalis boobu. waaw gis nañ ko depuis 2 ans 2020 bi malgré la Covid seetlu nañ ni wax fa dëgg yàlla population yi ñu ngi góorgóorlu seen kéemtalaay kàttan ci la ñu mën dëgg la nag am na ci xeetu impôt yoo xam ne day am sooxe ndax mas bi ku ne xam na ni ñamu dal bari na surtout ñu nekk ci secteur informel nga xam ne dañuy jug ko daanu mais daal dans l'ensemble wax dëgg yàlla population yi ñu ngi tàmbalee di xam impôt ak njëriñam ba mu néew mu bari ñu ngi ciy jéem a contribuer loolee nag ñoo ngi leen ciy accompagner ñun ak waa impôt ak commission fiscalité bi yëpp. ñeent fukki simili moo bootu ci fukki waxtu ak juróom ba tey ñu wéy ngir bañ nag ak ñàkk déggoo ak ab campagne bu yaatoo yaatu moom la ñu amal ngir rek askan wi xam lan mooy njëriñu lempo ak it soo waree fay te fayoo lan moo la ci mën a fekk chef de service bu impôt bu Mbour Ousseynou Faye. fay impôt lu jafe la fay impôt lu jafe la parce que boo xoolee dafa am benn contrainte bu si nekk c'est-à-dire ala kulli aal bu fekkee ne yow loi bi nu mu tëralee yow da nga bokk si ñu war a fay dafa am contrainte boo xam ne boo ko deful sanction mooy tegu si yow. fay ko nag jafe na fu ñu nekk nii si réew yu bëri am na réew yoo xamante nag xëy na jafewul parce que civisme fiscal si lu ñuy woowee civisme fiscal kii na élevé na mais Sénégal boo jëlee ay réew comme mel ni comme Sénégal civisme fiscal bi taxul mu demee noonu su ñu waxee civisme fiscal maanaam nit ñi yeewoowuñu wala bu ñu yeewoo itamit amuñu pas-pas pour sol seen dara dem si waa impôt def seen déclaration fay impôt donc loolu mooy jafe-jafe bi nga xamante ne daanaka muy ñun muy waa trésor muy yeneen service technique yi tamit jafe-jafe boobu la ñuy jànkuwanteel. waaw wàllum cartographie bi ay jéego yu bëri ñu ngi koy def service technique yi nga xamante ne ñoom ñoo xarañ ci wàllum cartographie maanaam waa CADAS ñoom état bi conscient na léegi xam ne. pour liggéey bi gën a yomb faw ñu jaaree ko ci maîtrise assiette fiscale bi ñu ngi koy jaaree nag ci waa CADAS ñi nga xamante ne état bi mu ngi leen di jox ay moyens pour ñu mën a def seen liggéey pour mën a identifier pour mën a maîtriser par exemple boo jëlee cas wu foncier bâti tey pour ñu mën a arriver à tout ñëpp mën a fay il faut ñu maîtriser il faut ñu xam kan mooy kan moo dëkk fan te loolu def nañ ay jéego yu bari boobu par exemple tey borom kër gu nekk am na lu ñuy woowee NICAD beneen numéro boo xamante ne ku nekk borom kër gu nekk da nga koy am
numéro UCAD boobu moo ñuy permettre tey suñuy toog suñuy bureau mën a identifier ak suñu localisation GPS mën a xam kër gi lan moo fa nekk ban façon bâtiment moo fa nekk wala ban commodité moo fa mën a nekk pour ñu mën a asseoir correctement impôt bi donc loolu mooy jéego yi nga xamante ne ñu ngi koy def ci wàllum technologie pour mën a régler problème kii cartographie. ñu wéy ba tey ci xibaar yi fii ci Mbour FM 96.5 mbirum l'impôt ku nekk am na ci wàll gox yi tamit am nañ ci wàll bu am solo dooree ko nag ci seen njiit maanaam ñi nga xamante ni ñoom lañ dénk quartier yi di chef de quartier yi ndax it ñoom seen kàddu am na foo xamante ni bii mën na faa